kaddu yu rafet na ci li nga wax nak ci walu dekkando ci walu mbokk yi soko waxe xam nga ci dara ndax ya tollu fo xamantene ñepp fofu lañu ñew di len di atté fofu ay mbokk rek ño fay ñew ay mbokk kesse xam ngeen ne jirna bi mbokk kesse lañ té bari nañ li fay wuyu ji dila fay fekk xamna ni sax di ngay rouss ci sa nato nga yi nga xamanteni ñom nga bokkal liggey ndax so toge ay mbokk kesse dekk fofu di ñew fofu dila fay fekk so yagge sax man na am lu mu def sa digante ak ñooñu kon it lolu sokoy wax war nga ko wax nañu gorgolu mag yi dañu doon defar afan dara bi yaqku doon nañu defar be dara du yegg fenn mais yobuko bisen tribunal bisen gendarmerie fi neke fi nana hein ka andone ñu yaat ngeek adey war xati gorgolu oh kon al imam kon fa tabarakallah tambi desna touti rek ñu motale ko suko jir defé ñu jox ta'liqat ñu ta'liq suko defé ñu yem fi rek ñu ngi yemon ci dekkando su démé de wara tabax te dekkandom nek fi mu wara tabax lu gëna kawé kéram defa wara dem waxtan ci ak mom dalal ci xélam suko défé ben jafé jafé man na ñak am way so té rek dal di def amna lu mu mëna def jéxital ci xélam té bu boba nono moy nek seen digënté néna dem na yit be yow dekkando bi so démé be jënd firiwi mu lér na né firiwi bi yaak sa njabot rek nga fasiyéné pour ngeen lekk ko té du ngeen ci may seen dekkando néna nang ko jël ci sutura nopp ko be duggal ko ci neek su ngeen di lekk ngeen lekk ko té nga fexé be bu xalé yi gën nak mom diko ñaawalé njabotu kalé nena jaadu wulit ci kenn mun muy banexu ci lu neex mo xam lek la mo xam nan la dikoy def te xamne dekkano bi nek ci wetam leer na ko ni amul lu mu lek wala yit suy lek du soor nena lolu bepp dekkando war na ko di moytu motax yonnati bi sallallahu alaihi wasallam waxne ma amana bi man bata sab'ana wa jaruhu ja'a ila janbihi mangi wat ne amul kenn ku meuna wax ne gem nama gem yalla te muy lek besour te mu leer ko ne dekkandom bi nek ci wetam lekul wala su lekke it ñu xamna ne duñu soor mu xat ne laysa lil mu'mini bil ladhi yashba'u wa jaruhu ja'ir ila janbihi bokul ki ngem ki nga xamantene day lek be sour bay touri te mu leer ko ne dekkandom bi nek ci wetam lekul di mu ngi xeyf mu delu waxat ne geñ ne ñet yoon ne wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min be ñet yoon sahabi laaj ko kwa yonent bi li ngay wax kan la qala alladhi la ya'man jaruhu bawasiqahu mene dekkando bi nga xamantene ab dekkanom tusur mu ngi tit rek ci ayam dekk ak nit way bes bu ne ya ngi tit rek pour sa dekkando bu bañe ñew rek xep la ayam ay problème manam dekkando bu bari problème fu mu ne mu ngi def ay problème fu mu ne mu ngi def ay toxi dona nga dekk ak mom koku la yonante bi di watal be ñet yon ne gemul
ba'du sahaba sahaba yi amnañu benn bes ñu ñew di kalaame ab soxna ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñewé dañ ko né ya rasulullah inna fulana taqumu al-layl wa tasumu an-nahar wa taf'al wa tasaddaq wa tu'azi jiranaha bi lisaniha soxna tel day mom sédé nañ ci mom né julli kat la duy fana duy tedd ci lal dina fi rek lay fanan té day saraxé day wor waye ciatam jot nak day lor ay dékandom ci lamignam lamign bi baxul yow rek lor ay dékandom ci lamignam rek lay def ñu paré yonenté bi ne len la khayra fiha koku de du nit ku bax té su ngeen di wut nitu safara be jot ko bolé len ko ci la khayra fiha wa hiya min ahli an-nar motax di julli di kep kepal toujours lay gis ci jakka ji te sa ji ko baxul fo nek yaangi lor ñi ki sal lamagne yaangi rambaaj yaangi jaxase nit ñi fo duggu jaxase fa julli bi ngay def du dara legi nak ñu ne yonante bi ki nak ab soxna la yit mom day wax deug yalla julli jiroom yi rek lay julli du nafila dinay wor it li nga xamanti dal mom nga santane dal mom rek lay def waye du ci ñambas dara saraxam yit bari wul en suy dem bay saraxe yit ay formation rek lay saraxe waaw waye nak deug deug ku mandu la ci lamignam ku mosal jab dekanom la ku noppal dekanom la du lor dekanom sunnati bi sallallahu alaihi wasallam wahiy hiya min ahli janna koku nak moy nitu nitu aljana sokoy wot jelal koku kon walaysal jaru man kana daruhu mulasiqan li darihi te nak dekano bul japp ne rek dekano bi nga xamantene mom nga takalor ker moy sa dekano dedet dekano yemul fo dekano difa yatu wa inna ma jaru kullu man qaraba daruhu ki nga xamantene da ngeen yeg jigeyo ay ker ngeen sesalo ay ker ak ki nga jakarlo ker motax fan afa an hasan al basri rahimahullah annahu suila an jar حسن البصير لا نيا بن بس يونت بي صلى الله عليه وسلم نت كان موي ديكانو فقال مو واخني لما لو مانا واخ كي ديكانو بال سو تخاوي وانيل نين فوكي كير كي سا كانام واني نين فوكي كير كي سا غناو واني نين فوكي كير كي سا نديور واني نين فوكي كير ci sa chamoy kon xam ngeen ne jinda yeb ay dekando lay ay mbokk lañ ay dekando lay tay suñu won ni fi ñeen fukki ker est ce duñu genn ji fele ci wax suñu won ni fi ñeen fukki ker dañay wéegi nga jor ci dekando yi lañ bok suñu won ni fi dañay yéegi famil suñu won ni fi dañay yéegi maya kon dekando dafa yaatu kon mbok yi teddi mu melni rek waxtu bi xoj nañu te ñi wara servi ay reer yi ñu ngi naan fimne ni ay 6h 7h yoy lañu bëgga servi te seen salihu bëgguna def ta'liq sama nijaay الامام بابكر تشوري بغنا ديف تعليق كون يام فوف ريك والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته يان نيو كو ديفات في نيغني ديوين يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كون سين سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انتون الاج اساقه اتونتا انتون غورغي تشور اتونتا انتون
kon badara wayda ci ta do ton no bëgg na bindox rek wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun otuleru la xel nu tabana a rogandok o fet tabalo na aljanna nun wakaro a tokke fopo mosa nda lay am nu rek juma fi ra nga men rek aju goba ma jox kon satir maga man sabata wilayatuhu wajabat khidmatuhu aw man sabata wilayatu wajaba ziyaratuhu wa assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbok julli ji mbok yi fi dajé ñu def ci ay touti wax ay touti kaddu rek wa may len nak may len bu fekke man nañu maye ñu maye bu fekke may manul am nak xam nga waxtaan wuñu dul deglu mom jaruko fekke deglu meuna am mom waxtaan bi ko jar wa imam musa waxtaan na fi waxtaan bo xamne bu am solo la def ko ci tem bo xamne yi tem bu am solo la deglu nak neexul degga neex ndax limu fi wax yep buñ ko deglo te degguñu ko moy jefe du am te bu jefe amul njeriñ du am kon na jefe am ndax njeriñ mana am te limu doon waxtaan ci dekkando xam nga wax na fi ay kaddu yo xamna am solo la neena dekkando ken manul doyle doyle be doylu ci ken manul doylu doyle be doylu ci manam ken manul beurile be do ko soxla ak lo beurile beurile soxla dekkando kon bu ko defé kon ten bi mu doon wax comme ci li dekkando di jiriñ la ko doon wax kon ñun soxla nañu ko waye nak ma del wat ci kaddu gi mu wax legi mané deglu ni neexul deg ge neex kon nañ deg bu ko defé ñun li ñu ji tank ci li mu doon wax defa na ci biir yalla bu bëgge dimbalé ben ab peuple day matal sen day matal rafetal seni jeflante jeflante gu rafet nak jiko ju rafet akoy def ku sa jiko rafetul rek do meuna jeflante jeflante gu rafet sama deg bok ci bir ku sa jiko rafetul do meuna jeflante jeflante gu rafet kon ñu gor gor lu rafetal jikko yi ci bir dekkando gi gor gor lu rafetal jikko yi ci bir dekkando gi moy tax jeflantal jikko yi ci bir dekkando gi moy tax jeflante gi ci bir dekkando gi rafet nan ci gor gor lu te da melne bu nu waxe te waxu lu ci sunu bop rek dañuy wax di sanni te du wax du sanni jaru ko ndax dundu gi yak dekkando gi xam nañu ko ci biir xam nañu ko di dundu gi yak dekkando gi xam nañu ko ci biir benn goor da fay waxtaan ak man mune ma dama am sama ñaari xarit wala sama ñaari talibé ñom dañu bokk nek europe ñom ñaar ñoo bokk benn place bu ñuy liggéey buñu fa défé juroom ñett at wala juroom ñaari at kenn ki am ñaari kër tabax leen dama mat kenn ki di tabax benn bi matagul xarit bi ne ko ah man de samay ñaari kër yi fi ne mat nañ taxuna ci bari bale joxena ko lu yaas xarit bi ne ko def nga musiba mu ne ko ah lu xew mu ne ko da nga liggéey am lu bari lekk yow kenn xam nga am na loo xam ne liggéey bu gaawee noonu rek lekk yow kenn moo koy waral ay xupe axu ba jeg o jàllig jeg cunni téeméer di ngeen tan ne def meen fopp angay xelu gar jikin si moom fopp te bu gaa bu ko tabax tàllax roog ma tàllax roog teen to im bu ganga ingen tan illa ya comme jiko xamatu fa illa ya kamum fakki la sa ro kam jiko ju rafet ji ti nek rek lay denk
maslaka fi wax moy mana mana muñal kula togn mana masla kula mere mana muñal kula togn ak mana masla kula mere ak mana mañ kula xay mana mañ may kula xagn ak mana sutural kula wer. Deuxième qui me tient que moi, Imam Moussa, moi, si je suis un homme, je suis un homme. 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 Je min ahli nar bok mom mu ngi bok ci wa safara gis nga te dekkando gi nak li ci jafé ki yépp ngeen tan nek mo juna wax pop adele makeref fi ngéfirne ngéfirne bisu du bot norné ta xam nga li tax ñuy waxé lolu bu ñuy wax lég lég dañu bëgg bu ñu waxé ba paré mu am lu mu def ci ñun ndax li dafa defé né Moussa comme mom xam nako pour ñew tok fi diko wax té nit ñi duñu ko jëriñu amul jëriñ bi def ko ba paré wax ko ba paré ñu joggé fi changé wul dara ci li ñuy dund amul jëriñ jaru ko won mané ay dekkando buñu bëggé rafeto duñu wéranté isin tir rek ko yama yama yi bo samorom bu ngeen don and ci ngune and def lu ne boko bëggé raw rek mu commencé indi la ngeen don dundé ba ngeen nekké gune ñew tej ko bëggé won nit ñi né lolu téy la am pour farjan ci ko off abissid kabis kanu ñew ak nafak ya ñu defa atep té gara do ni andé xéké ndi ba yé andone ino ñu tani ino yone gu sangam fa sangam nekké te fi ya no xa mi féké dagara wax ko onay mek ji ko andone me xeke fe ji ko ngi namik beñe fe o way kala wax ji ko ngi namik beñe fe waaw lolou lolou rek ñepp nak danaka dunduk dekando gi lolou motax du dem xébanté gogu kon buñu bëggé rafetal dundu ak dekando suturlanté suturalante ci ak lo meuna xamal nit ki ndax bu ko defulé jikko ju rafet du am xamoo borom jikko ju rafet du wer borom jikko ju rafet du yurdo xam nga Moussa wax na ci bir tem bi ak tout né nga defal ko te bañ ko wax waye defal ko te wax ko sax nak mo tan nga defal ko te bañ ko wax nga defal defaloko ba pare diko wax woto ak min am leg legu balit ka andone andax min nga xiyam ko men rek na wara ngam do sere ra sax la nga sangaraw fa andone balagay arabe nag manade magade jage waw dafa da nga sangam me magade jage ka yew na ma way jage to wa ganu jagan jagandel ken da fi julli ken da fi ngeen dan jage to wa ganu jagan jagandel nda jage ro wa ganu jagan jagan ci lolay en som tole o ken tan refo ken da sengen tan imosu de l'islam simé in ken o tule ro xé simé in ken ingen tan simé in ken jiko xam mosu yone fi ken jiko xam mosu yone fi ken ikane rum kayit ande Moussa la yé kam tem veyé o jika nga pom sax ande yono ndaw ke den Moussa mosu na do ñu ci ñoxé tala yaayé ye dessi nga o mbat saw fe ci gen in ro yasam roga yirmin e fa pala ara la yana le e jawan nyam to ande wini ndaw ke tene o bedin nan ko fere far do fut kon nu je gona to wini nyam en nyam ten beden nda kami gen tan ne anda fu kan ke ane Moussa lay o ci kan ga pomo bed fi ndaw fi ndeb ne kamin bin ke ango nyawe ke ango mi ngo nyawe ango to de nyam ke ten ken ma gen tan ni mo zoten
on dit que tu as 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 dit que tu mbatu waga nyama hadja fap mbatu waga nyama hadja umna fi ndaw fi debnen to ko denom mo djou ñaan lanke tam lu fa do la ngo ñum to ñam ki roten mais toujours imbi me waxtan fe toujours imbi me tem fe mbaxtantine fata jiri ñati koy fata jiri ñati sino a jiri ngangé tig rek té wasa comme jiri ngé da té wasa kon ngor go lo ngén tan ngor go lo ngén tan ngén tan koy tadik na mo sanani muñanir injiri ñir isutura ir nagan mo la me waxtane waxtan ko ko suñu sa leng tele yami tadik ke tan da sam año ñet yi ñoy sam dekk dekkano di sam dundin waxtu bu ci ben bu nek rek dafa am lu muy dundé.